salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu gars yi tey dañuy dikk ci sport bi nga xam ne moo lëmbe réew mi sunu gaynde yi nga xam ne ñoo nekk U17 bi ñoo nga nekk fële ca diwaanu Algérie ñu dóor suñu premier match Congo 0 ñu dem ba ca deuxième match ba dóor ki nga xam ne mooy le pays hôte mooy ki nga xam ne mooy organisé li nga xam si mooy tournoi bi muy Algérie dóor ko ñetti bal ci dara xam nga ne loolu rëy la sunu gaynde yi ñu jëfal leen wax gàcce galaama muy gaynde yu ndaw yi nga xam ne xaj bi sax ñu ngi génne foon ca Génération Foot ñu jaajëfal leen sunu gaynde yi leen wax na leen gàcce galaama yéen sunu gaynde yi nga xam ne yéen a ñu sigil ñoom ca seen nga xam ne dañoo doon def ay amical yi nga xam ne avant ñuy dikk ci li nga xam ne si mooy CAN bi CAN yooyu ñu liñ co defoon sax normalul nit ñi doon nañ critiquer mais bi ngeen dikkee yi nga xam ne si mooy ci lii bi yéen ñëpp gisandoo ngeen ne xam ngeen li ngeen liñ def ni lu rëy la ñoom suñu gaynde yi ñu jaajëfal leen leen wax na leen bonne continuation man ko wuti ndam lii nañ si àndandoo gars yi man ko wuti ndam lii nii dafay demee gars yi suñu ñaari sóor yi nga xam ne ñaari 29 yi nga xam ne ñoo lañu gisandoo muy ja ak Ndiaye ñuy def ay mbir yu am njëriñ ca nga xam ne si mooy seen ay club kii nga xam ne Boulaye ja ak ki nga xam ne mooy Elimane Ndiaye ñuy am muy def ci seen club yi muy lu rëy nga xam ne si ñun ñëpp ñu koy rafetlu lu rëy naam Sadio Mané ma nga fële na ne yàlla na yàlla defal ko jàmm mu am waaw gars yi yàlla na yàlla gën a def jàmm suñu ñancoo national ki nga xam ne mooy Coulibaly mu nekk fële sa diwaanu Chelsea am na fa problème ba léegi parce que nekkul ne problème la non dafa blessé ki nga xam ne si mooy entraîneur ba ma nga doon wax naan est-ce que moom dana eggali sax mooy li ci des ni ci saison bi ndax blessure bi dafa mel ne dafa xaw a metti dafa garaaw na ba noppi gars yi yéen ñi nga xam ne abonné gu leen ci seen bi ngeen abonné parce que ñun dañuy dikk ci ak yeneen waxoon naa leen ne leen man saa suma làqatoo rek suñu génnee leneen lu bees la ñuy andi bu leen yaakaar ne jeex na yeneen lay andi man à chaque fois rek maa ngi am yu may def pour lii gars yi c'est top. yéen ngeen abonné wu su ngeen ko defagul te activer seen cloche de notification ngir di jot suñuy xibaar.